أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله مباكي نوينا لنجيب كي نك ترمك سنتم بون لايف تايبي سا فا بورتي سور نسبا ديفيرجانسي ام كي ميري ويربي ويربي فاجنا فاجنول ñu gis ni bon comme niñ ko daan waxé bo waxon dañ ko def na en 2001 rapa jouray ko rité ku nek taxaw ci xéram di sent wéram yag na plus de 20 ans def na bu ko waxé mais dañu gis ni ba chaque année gaay dañ ñew neñu ah waxon ngeen deug donc la question moy modou nguer ñu na la sek jenn na la wo inshallah jott gis na sa appel na la wo ci kanam mohamed soumaré bon le temps ñu baye mbokk yi gëna dugg peut-être après ñu commencer live bi donc avant dara d'abord dam len di balu ak al muhtar daha balu ak ñepp ci koor gi ak ci di ñaan yalla fat suñu aajo di ñaan yalla n'est-ce pas mu mussel ñu ci iblis bi nga xamni mom moy suñu ennemi ñun ñi nga xamni ñoo nga joggé ci mam adam justement di ñaan yalla aussi mu sétal xol yi mu xir ñu ci amat xir ñu ci def lu bax et puis xir ñu ci di def te mom rek mu tax surtout di def te yalla rek tax mu mussel ñu ci def ngir ay ngistal wala def ngir plaire à la créature au lieu de penser à plaire au créateur xam nga on yahya dina la salmini donc may do wax ni comme bon amna ñu dugg légui ñu commencer ki bi hein donc dama do wax ni par rapport au croissant lunaire bien chaque année depuis ñata yag na ça fait combien d'années maintenant nous remarquons que chaque année dina am modou nguer affaire bi dina am ay xëccu ñi julli tay ñi julli suba dina am ay divergence lool dañ ko remarquer depuis année yu dul jeex légui comment se fait-il que nak bobu légui mbiri changé wul lool moy la question lutax dara changé wul lutax bobu légui amuñu solution est-ce que solution amna d'abord. C'est la question que nous devons d'abord nous poser. Est-ce que une solution se présente ou pas? Pour ne qu'une solution ne se présente pas, bon, nous savons, mais l'essentiel, c'est de dire notre point de vue. Benen bi moy par rapport à, comment ça s'appelle encore? Ahmed Khalifa Niass, bi ma gis, n'est-ce pas, kérok, ma gis, mu wax ju reuy. Bon nit ñi ñu bari réagiruñu parce que dafa jël kenn ci compagnon rasulullah sallalahu alayhi wasallam tam sir manam muawiya mu wax ko wax ju ñaaw mu sosal ko daf ko sosal wax ju ñaaw ne way ba ngay xol moy dernier passage bi mu def parce que kok normalement bu ma doon wax sa ay waxam mais duma moñu intéressé liñu intéressé moy jeunesse bi sénégal quoi nit ñi nan lañuy jëlé ay waxam parce que d'après dama gis ñi nane way le débat vraiment était de niveau excellent xam nga le débat était nangam les gens ñu bari ci facebook bi ci internet bi ñu commencé di applaudir bon mu wax fa wax bu reuy donc bu nekké ñom amuñu problème nit yi amuñu problème ci li Ahmed Khalifa Niass wax donc lolu problème bu reuy la quoi xam nga problème bu reuy la pourquoi parce que peut-être ñu bari ay xalé lañ légui ñu bari bon quand j'ai des xalé lañu c'est par rapport ak ñun bon amna yu bari yu fi am biba arif xam nga yo xamni amone na fi ñom fekke wuñ ko mais peut-être ñom grand alune gey ñom fekke nañ ko xam nga ñi nga xamni instant bi ñoo ngi ci ay 45 ans jëm kaw xam nga moy jamono ji nga xamni defena dawo deg chia ay chia do len deg senegal moy shit jamono bi ñom mamba baylak di dund ñom bi ñom cheikh seydou nour tall di dund
bi ñom mam abdou aziz dabakh di dund jamono bi fi ñom seigne fallu di tek ñom baye ñass bon après ñom seigne fallu sa ñom ñom ñoñu ki fuf mais ñom ak ñi melni ñom baye ñass jamono biñ fi nek bañuy dem ba ci kaw ba jamono ñom seigne touba ak ñom mam maoudou ñom mam limamoulay ñepp ha ñi fi nekkon ñepp biñ fi nek est-ce que sénégal da nañ fa dégg affaire shit le mouvement shit ba récemment lenn lañ doon wax moy côté pompier moy fi carapi di lan dawé ah moy fiñ dan jëlé ki no ko sabé lako 7 places yi dan dem ay foota ay affaire fofu lañ ñëw ah ñi ñi nandal mais ñi ay nit yu bon lañu je me rappelle bien ñi ñi dañ ko dan wax nan fi xam ñom lan lañu wax ah dañ na acharu dañ na ni ki biñu nodd nan acharu anna muhammadan rasulullah ñom dañ nan ali moy rasulullah wax bobu ñu dañ ko dan dégg ni biñu nek xalé dafa am wax yu daan ñew comme par exemple nga dégg ay waxu ku tatoué wu dañ lay dañu dagg sa ki bi dafa am affaire yu daan gëm yo xamni dañ ñu ko daan dawal ci société bi mais ñu gëm ko parce que dafa daan am nga daan gis donc xam nga ñu gis ni jamono yoyu mec chiya yi chiti hein mais amu ñu won doole sénégal man gëj na sénégal xam nga Jules Payko Stepa waaw Colobane fofu n'est-ce pas donc dañ dan sax neubatu do sax xam kan la parce que ñamewu ñu won tax fenn nak ñom ay li wala lalé parce que jamono yoy lan mo am mais yavé ay nitu yu ragal yalla yu nekkon bir sénégal yo xamni ken ñamewu won wax comme wax ñi dégg tay ji tay ci télé bék radio bi amna jamono ño xam amna ñu fi dan dund amat sila moy confirmer lima wax hein ño bokk génération n'est-ce pas nit ñi fi dan dund ño xamni mais daawu ñu permettre peut-être wax yu dan am sénégal mais qu'est-ce qui s'est passé entre temps ba légui nit tok ci télé bi mais ki nga xamni même mam maoudou dafa bind ci mom diko tag mam maoudou malik dafa bind ci mom diko tag te xam nga mam maoudou defena ki lu mu def recherche ahmed khalifa nan way sa nan whatever lu mu def recherche defena mam maoudou munul sax yamugo sax ci bu ko sax yam ci wé du deug ba surtout buñuy wax par rapport ak excellence mo xamna dara mais par rapport ak grand mère ni mu ci kiyewone par rapport à ses voyages bi muy dem makay tout ce qui s'est passé xam nga bon par rapport à ses écrits et tout defena tay jamono yoy c'était livre bon en arabe xam nga don lire livre yi nga xamni bon ils ont voyagé et puis xam nañ histoire bëgguma dugg trop ci histoire bi donc koku bu démé ba tagguko mais ku melni waaji nga xamni man pour man magla quoi te dañu fatlikou suratul surat taha yalla mo ngi nan Moussa bo démé ci pharaona na nga wax ak mom na nga use cadre yu rafet donc lolou lañuy xalat motax Amir Khalifa Niass ñuy wax ak mom nice mais parfois c'est révoltant quoi parfois li wax ndak kilifa la mais parfois c'est très révoltant son langage li muy wax ay jaxase bi muy jaxase son double discours yi muy def par exemple amna ben gis ngeen ki bi mu ñew di tag tidiane mu togaat ba mu yag di tag ñele xam nga Amin Tidiane du double sax mais quadruple discours la yor quoi xam nga donc ñu mel non souvent sen jëm mo len amal solo ak ñom programme yi porter amna programme yi porter ci ginnaw lool rek mo len amal solo xam nga da am len amulone solo xam nga moy ego tripping lañuy démé donc ku mel nonou mu ñew tok ci télé bi mune mo awiyé bala muy génn aduna dafa jël croix tek ko ci dënn bi dafa wéddi l'islam nangam bon mom il nous intéresse pas mais bu ñëwé gis ñenn ñi taxaw diko défendre après xam nga parce que arrivé ma gis ñukoy défendre mais dama ni c'est trop grave c'est ay contradiction la quoi ay contradiction la pourquoi parce que peut-être soit ñi ñi jangalu ñeen histoire bi ay lu andi ay problème entre Ali ak Muawiya wala ñi ñi xamuñu hadith Rasulullah sallallahu alayhi wasallam limu prédiron limu prophétiser won par rapport ak li na am après ay déwa amar yoyu ay limu waxon ci ñaari groupe yi nga xam ben groupe bi gëna jégué deug xam nga wala peut-être xamuñu ay xexu jamal ak sifin surtout sifin xexu sifin lan moy fan la mujjé ak ngeen ñoo doon sétané peut-être nit ñi xamuñu lolu peut-être nit ñi xamuñu ko mais c'est important parce que man limay jëma def rek moy wax joju baña romb moy pousser les gens parce que légui on est en 2020 lay amatul ku bëgg am xam xam bi ding ko am mais l'essentiel moy buñu nangu di dégg ben nit rek di wax té vérifier wuñu l'information xam nga il faut ñu dem vérifier l'info parce que légui amnañu ki Moussa pouvoir bi amna ñu yoon te buntu bi ubbe ko na buntu information ubbe ko na te tejuul donc ñepp fa mëna am accès
Mais le seul problème est que soit dañu ragal Ahmed Khalifa Niass wala be qu'est-ce qu'il y a réellement ba lu ko neex lay wax quoi. Il faut nit ñi comprendre une chose. Muawiya, Muawiya radiyallahu anhu sahaba la won. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daf ko tag. Amna déjà bu gëna simple moy buñu waxé par exemple buñu xolé hadith bi nga moy Chypre ñu wara moy pram nga arab yi ñom ci désert bi lañ dëkk xamu ñu mais mu né expédition bi ñëk yek ci gal di dem di conquérir bi ñu dem Chypre et tout bëgguma dugg ci ki carrément mu né ñoo ñom ñëpp téxé nañu ñi fa nekkon même Umm Salama radiyallahu anha mom dafa bi mu déggé ki bi dafa né Rasulullah ñaanal ma pour ma bok ci mom andang jigen ci la bok té kan mo don expédition Muawiya mo ngi won ci bir donc qu'est-ce qui s'est passé pour mu bañe reural nit yi dam len tégal damay jëma expliquer ñu ex ma wax len fan la jëlé waxam yoy ak chiya yoy di wax fan lañ jëlé sen wax yu bon yi loolu lañ di démontrer bo len waxé nak ku nekk ne vérifier information bi def ni ma def OK ñom ay affaire de clan la won ay clan la xam nga wala ay ku nekk ay bani ki moy bani adi ki di bani Omeya ki di bani Hashim amone mentalité bu fa amone mais mentalité pou nek ak fi nga far ko lal ki lalke ñom non lañ doon fonctionner avant l'islam ñew dindi lo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimu ñew dindi programme bobu ñom ñep ñu commencé di wuyo julit mais ci alcorane bi yalla dafa ni buñu rayé kenn injustement mais mbokam warna am pour taxaw soit pour venger ko wala ñu jël liñ wax blood money ñu fay xaliss mais mbokam yi ñokoy gérer yalla moko wax ci alcorane bi n'est-ce pas légui nak ray nañu Muawi amin ray nañu Ousmane radiyallahu anhu ray nañ ko injustement Muawi mom moy ki yu Sham la nek mo ngi Siri mune Ali radiyallahu anhu bien que nak na leer rasulullah sallallahu alayhi wasallam newona amar yow dinañ la ray ci ben guerre bo xamne julit yi ñoy xex sen bir hein mais groupe bi gëna jégué deug bi yow fofu ngay bok manam ñeneen ñole ki dañ ci ñew après mais anyway Muawiya mbokk Ousmane la am ñi wowe ay khawarij yoy ñom ñoo mujjé dugg ci diiné bi ñom biñu duggé ci diiné bi la problème bi am moy ñi trahir Hassan Hussein Karbala bala ñukoy ray ay ñom Ibn Ziyad bobu Yazid ki yon ak Ibn Ziyad hein ki mu tégon té Yazid sa waxul Ibn Ziyad na ray ki que soit avant Ibn Ziyad sax def limu def kan mo ñëk trahir Akil dam leen jox ay crédit pour ngeen top ko après kan moko ñëk trahir donc kan mo ñëk trahir Hussein bobu ñu wax ñom dañ koy venger mais ñom la ñi mujjé dugg ci diiné bi bañ fa duggé ñom biñu duggé lañu assassiner ñom ñoo assassiner Ousmane ñom ñoko ray ñoñu di wax nonu wa Kufa yoy wa Iran ak Iraq wa Iraki mais ñom ñoo ray Ousmane Muawiya bour la ki mbokam la xam lan la wax Ali je livrement man té xol dafa wax lu leer mu né man wallahi ali moma gën radiyallahu anhu moma gën té ali radiyallahu anhu moma gëna yello khilafa man lajuma khilafa xam kañ la laj khilafa moy bi ali dewe té ñu expliquer man lan la ci gis mu nek wisdom hein sagesse ci limu laj khilafa après waw mu né ki moma gën n'est-ce pas ali moma gën mais lima bëgg moy nañ ma livrer ñi ray sama mbokk pourquoi parce que ñoñu lan lañ def moy biñu rayé Ousmane xam lañ dem ñu daw dugg ci bir armée ali mais du Abu Sufyan kessé mo laj ñu livrer le xam kan moko ñëk laj mais Aïcha radiyallahu anha mu jaral ko mu jégué mom demone Makka Hajj Medine dem ba Basra mu andakan ak Talha ak Zubair radiyallahu anhum ño xamni ci 10 yi nga xamni dañ leen dig aja vrai sahaba yi moy top sahaba yi ci lañ bok ñoon ci seen bop do ñew mujjé am guerre ak Ali donc du Muawiya kessé il faut mu leer am nga Alassane nuy nañ la légui nak Muawiya man bok lima japp moy Yalla ci ay plan wam plan wu Yalla yi la bok
parce tamit anyway rasulullah sallallahu alayhi wasallam newon l'islam mbar bi jasi bi bu genné ci mbar mi han kenn dotu ko meuna dello wat ci mbar mi ba jour jugement dernier manam tank ñongi fi jasi bu xasse ba genn jeex lolu la wax n'est-ce pas mune jasi bi bu xasse ba genn jasi bobu kañ la genn mom la Omar don lañ xolé fa ibn al-yamani ne ko fitna bi buy dugg fan lay duggé buntu bi day exploser mu dugg wala ki wala buntu bi day ubbe ko mu dugg mune effectivement day exploser manam biñu rayé Ousmane han le fitna bi commencé ba légui ñi ñangi guerre ci aduna bi ba légui julit yaangi guerre sen bir bobu ba légui wax le ma tax julit di guerre sen ay Iran Iraq fi ay fele you know même bir Sénégal sax da nga yéssay ay guerre bon du guerre gëna ay armes mais day am ay tiraillement ay xëccio donc dafa am yo xamni rasulullah sallallahu alayhi wasallam moko waxone biñu def khandak biñu def les coaliser le rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne amar domo yasir ak sumayya ne ko yow dinañ julit yi biñuy guerre sen bir han fofu la yow ngay déwé fa lañ lay rayé mew li ngay mujjé lek nan moy mew moy li ngay aliment bi mujjé dugg sa ki joxé fa ay indication yu léral lér donc bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam di judd léral na mbir waxna li nara am mais est ce que dafa mësa taxaw mune non julit ak yéfer yi buñuy xex musul wax lolu dafa ni mais bu julit yi xex sen bir mune guerre bi ci bir julit yi la mais xolal tay shia yi tay liñuy yak muawiya mais dañ ko def yéfer tay té ñom ñoko trahiron ñom ñoo trahiron ki té sa lolu waxuma trahir ki rek mais ali ci bopam han tayji dam leen di jox ben dam leen di kiel ben dam leen defal ben démonstration bu ndaw moy ñom biñu démé xam nga bon pour expliquer mo gëna simple quoi mo gëna lèr xam nga ñom dañu jappalé ali ñu jappalé ali ñu xex muawiya bon ñu bari dé ci gigu guerre bi li arrêté guerre bi moy amar la ñepp doon parce que hadith bobu ñepp xam hadith bi que rasulullah sallallahu alayhi wasallam neena amar dina dé ci ben guerre bo xam julit yey dé comme ni mako waxé sank ju groupe bi gëna jégué deug bi mom mokay bi gëna jégué deug bi mom falay bok manam ci groupe ali la bokon radiyallahu anhu biñu guerré ba ben instant mais amar dé radiyallahu anhu automatiquement ñom Amar ibn al-As bopam mo dem ne Muawiya Amar deena ray nañ ko té fa hadith bi dafa néwon groupe bi gëna jégué bi gëna sori deug bi mo koy ray té ñun ñoko ray automatiquement ñom ñëpp afolé nañ ñoñu duñ ay julit ñoñu respecté wuñu rasulullah bien que Muawiya dafa ni non ñom ñoko ray parce que ñom ñoko andi ci ki bi xol mo ngi protéger Amar déjà mo ngi jël waxu rasulullah bi mu koy gëna dëgeural mu ne waxul ne non rasul non dafa ni ñom ñi nga xamni ñoko andi ci champ de bataille bi ñom ñoko ray mais lam mo ci top automatiquement ñu ne armistice ñu jël alcorane bi lañ jël parce que alcorane bi tan ay feuilles yu ngandal la doon nek xam nga nekul won comme terre bi legui bo parce que moment bobu compilation ak yoy demewul ni mu demé ni ñu tax ko ci sen lance yi ñu né ni pour armistice am qu'est-ce qui s'est passé après ñu né nañu jël ay arbitre legui ñom ku nek da ngay andi kenn quoi xam nga lima la legui bo andé kenn da ngay andi kenn ku la représenter comme ça ñu waxtaan legui nak ñu trouver terrain d'entente n'est-ce pas le ki Muawiya mu yoni comment s'appelle encore Amar ibn al-As radiyallahu anhu ki yoni Abu Musa al-Ash'ari mom le mo représenter Ali mu représente donc ñom ñaar ñu arbitrer bon legui ñom biñu arbitrer legui nak ñi nga xamni ño rayon Ousmane nek ci bir armée Ali mais ñu bédé ko moy khawarij xawma ndax yeen nga suivre bama bobu ñom lañu beddeku té na lay wax légui lam moy sen raison ils étaient environ degna ay 6000 lañu beddeku ñu dem sen yoon mais ñom lan mo leen taxone jog ray nañu Ousmane Talha ak Zubair Aïcha né nañ leen livrer ñu baj Ali nek khalife né non Muawiya jox ma bay'a ba paré jox ma serment d'allégeance bi nang ko téwal ba paré ma sokla livrer ñoñu xam nga
Légui qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est passé après? Ñom ñu né ñu né li la nek metti ñom parce que dañoo yoni ki dafa yoni Ibn Abbas radhiyallahu anhu pour mu dem ci ñom Ali mo len yobbo moko yoni pour mu dem wax ak ñom mu xol parce que lepp Ali mom objectif am moy fexé ba umma bi bolo nek ben mom bëggul won sax déjà parce que même ñi dé ñoo daf ko metti xam nga mais bon ñu né won dañu bayyi ba Ramadan bi ñew après ñom ñu dajé wat waxtanaat comme ça esprit calmé wu té comme Ramadan bék yoy xam nga day xawa nit ñi sen ki sen xel yi day gëna sel et tout mais après mu jul am sax xam nga parce que après mom benen problème moy problème khawariji moy mujjé nek problème légui ñom ñoo ñu don and ak Ali di xex mu awiya ñu né dañu jappalé Ali dé moy tay shit yi ngay gis tay sen mam yi la wax dé ñom Shia yi nga am ñoo nek Iraq ak ay Iran whatever sen mam yi ñu xawaari jëy yi nga xamni tay ji esprit bobu concept bobu mom mo nek tay ci ISIS moy ki islamique bi moy ay al-qaida ak yoy moy terroriste aduna bi tay même concept parce lool depuis hunain moy kok newon rasulullah sallallahu alaihi wasallam di geussam rasulullah sallallahu alaihi wasallam nit yoy non ñoo biñu yone ki pour mu ñew wax ak ñom mu négocier ak ñom xam na lañu wax ñu né waaw Ali ñom Ali lañu andalon de di xex mu awiya de ñu né Ali yow radiyallahu anhu dafa bayyi livre yalla bi mu ñew wo ay ñom Omar ibn al-As ak yoy di ay nit quoi ay nit la remplacer ak livre yalla bi pour ñu négocier mu né lolu problème la déjà bokk na li tax ñu wéddi Ali ñu né encore mom dafa xex ñaari bataay dafa xex Jamal moy bobu ñom Aïcha ak ñom Talha ak Zubair nek radiyallahu anhum moy xex bu ñëk moy ki yu camel bi chamo yi ñu nek ñom ñay wax les khawarij la moy jaxase kat yi ñi jaxase Ali ñi gëna jax ñi nga xamni tay ñoy gëna représenter Shia bi di daw ni tay ñu nek nga xamni organisateur terroriste yi mentalité bobu la bëgg wax ñu nek okay Ali yow Ali plutôt dafa ñew xex guerre ñom mu awiya daf len guerre dafa tax wak ñom xex te concept bi ci l'islam moy bo xexek sa ennemi boko gagné da nga wara jël butin de guerre da nga wara jël butin légui nak Ali le fait que jëlul butin bi ñu né le fait que jëlul butin donc ki ñi mu doon xéxal donc duñu ay yéfer bu nekkon ay yéfer parce dañ né boy xéx ak yéfer boko gagné da ngay jël butin de guerre après sen jigen nek sen ki nga def len ay esclave lool mo doon concept bi le fait que nak mu ñew gagné jëlul butin de guerre jëlul dara surtout ay jamal ak yoy xéx bobu donc mais y a un problème pour ñom soit donc Ali mom dafa am problème wala ay mom plutôt ñu don xéxal duñu ay yéfer wala mom ci bopam Ali mom mo am problème parce que ay julit la don xéx xaw je sais pas si je me fais comprendre encore une fois le fait que Ali xéx ak Muawiya wala bon mu xéx bataay bu ñëk bi Jamal boy biñu Aïcha nek mu xéx fa mu gagné jëlul butin de guerre donc ñooñu xana ay julit lañu dafa wara jël butin de guerre bu nekké mom jëlul butin de guerre dafa considérer ñooñu ay julit lañu donc bu nekké ñooñu ay julit lañu mais Ali da nga déconné parce que yow da nga don xex ay julit kon yow julit nga don xex donc ñom ci sen main ci sen xel ñom Talha ak ñom Zubair ak yoyu déjà duñu ay julit ak ñom Aïcha ci sen main sen calcul mais tay Muawiya biñuy xéxal tamit du julit parce que Ali jëlul ay butin de guerre ñu ne ko waaw aussi benen bi muy wax ak ñom comme Hudaybiya ni mu démé won dafa signéwul Amirul Mu'minin quoi waxul ne dafa signéwul comme mom moy khalif bi quoi dafa signé rek Ali ibn Abi Talib ñu ne tamit kon yow dang genre dang ñu jaxassé quoi
Pourquoi comme Rasoulallah rek bon buguma dugg top ci lol ngay xol Hudaybiya bi ñu nane Rasoulallah na signé touram mune non diko wa makka ñom soxel bin amal rek yoy diko imposer ki bobu bon lol benen tangente la buguma ci dugg top mais lima ci amal solo moy pour ñu comprendre té li lutax am solo moy Shia yi dañoo commencé am doole bir Sénégal. Té ñom Cheikh Ahmadou Bamba ñom Imam ñom Mam Maoudou Malick ñom ñi fi jaar ñep ay sunnit lañ woon na leer ba yagul ba génération bu mujj bi fi ci ñom ben génération ñun bi di féké ñom Mam Abdou Aziz Dabakh bi ñuy dund kenn ay ñom Cheikh Seydinal ba ñuy dund ben Chia nek fi ñëmé wu fi won nek di tepp tepp bi bir Sénégal lolu moy dëgg bi amul won ben Chia mais tay ji commencé nañ am doolé bir Sénégal. Té gis nañ ni amna benn guerre buy am and sunnit ñaan ñi ibadu yi ñi lele nangam té moma yoy mais Arabie Saoudite damay gis ay photo bay ñass mais ay photo bir Arabie Saoudite ñukay accueillir na ñom ñep ñu nek ay xarit pourquoi tout à coup rek ñu commencé nan way waaw Arabie nangam hein dañu andi fi l'islam ay wa Arabie Saoudite len créer et tout mais qu'est-ce qui se passe réellement kan mo nek ci souf kan mo nek ci souf di xëcëké di jax nit yi parce affaire de khalis le ben instant donc ñu melni ay ñom Ahmed Khalifa Niass ben instant mais dañ leen di jox xal di leen graisser pour ñom ñu indi di sa mais nak dank lañu def pour jaxasse umma bi déjà parce que bo gisé ni muy taxay feulé wax fi tay suba mu wax feulé double dis pour jaxasse umma bi maintenant dafa am benen guerre bu doy war bu am entre Shia yi ñep xam guerre bi comme Yemen instant bi bo gisé Arabie Saoudite ni muy que ñun d'accorduñ ci bien sûr ni muy bombarder Yemen et tout xam nga bo ben instant ñom tamit wa Shia yi ñu don djema attaquer ji bo len baye rek ñu attaquer Kaaba gi et tout tamit il faut protéger Kaaba gi et tout xam nga beko yalla mën nako protéger bo ko ñu ki mais pour ñi sénégalais comprendre dafa am guerre bu am ñom sen biir bo xam ñun ñon neeku ci ñun neeku ñu sunnit à cause de l'Arabie Saoudite ñu dañu neeku sunnit parce que fofu lañu gis suñu bop fofu lañu authentique yi gëna authentique fofu la joggé li authentique wa xam ni ño top Rasoulullah sallallahu alayhi wasallam fofu la joggé motax ñun ñu xalaat ñun choisir ñi gëna baax ñi nga xamni radiyallahu anhu waradu an moy ñi nga xam sahaba yi nga xamni yalla daf leen yëkëti han ñoñu seen yoon biñu top mais yoonu sunnit la mom lañu wax sunnit bi tay han mais donc yoon bobu naturellement lañ ko top ñom nak dañu ñëw taxaw amna ci extrémiste yo xam ci ñom mais dañu saga aisha dañu saga abubakar dañu saga Omar bi saga kan comme niñu saga Muawiya radiyallahu anhum legui nak dafa am ben way bu tuddu ben auteur bo xamé temps âge d'or de l'islam temps âge d'or islam moy temps ñom khalife Mamoun jamono yoy non mom ci jamono yoy la bokkon presque en tout cas ay 100 et quelques années la mom dal xawna fekke jamono bi ñom Ibn Ishaq ñom biñuy rechercher di bind ñom Ibn Ishaq biñuy rechercher di bind ci sira ñen ñi di wër ay hadith nit ñi di sonu ci jël recueillir ki yu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yi pour liguey ci manam pour tay ñun liñu hériter tay liñu am tay dafa am ñom dañ ci liguey jamono bi nga xam ñoo ngi liguey Shia yoy dañu amon nak seen ben way bo xam ni ñep fa lañu ka ma kërok ma ngi leen di wax ni sira ki ñëk bind sira nga xam ñëpp ci lañu puiser mom moy Ibn Ishaq parce que ni Imam Bukhari def ak ñom muslim ak yoy ni ñu def côté hadith mom non la def côté sira mom dafa fekke setu tabe'in yek daf ko fekke mu laaj ku nek yow sa mam la nga jang ci mom yow sa papa lo jang ci mom xam nga mu ñew xam nga xol bu yenn booklet yi amone mu ñew inspiré wu amine xol ci mu bind sira moy Ibn Ishaq après ben talibem bu tudde Ibn Hisham xam nga bo xam disciple la Ibn Hisham djel Ibn Ishaq mu résumer ko xam nga waxon na la fi kérok dafa am d'après ben borom xam xam bo non deglu bu nek fi Amérique mu ne amna ben Pakistanais bu tok docteur Hamidullah bu nekkon France nga xam mom mo ñëk traduire Kamil al-Qur'an bi en français docteur Hamidullah mom dafa demone Allemagne mu fekk fa quelques qui Ibn Ishaq pour wala ni Ibn Ishaq dafa exister dafa réel nonu nak tamit la amé Shia yi sen ko xamni ñepp ci lañu inspiré wu té ñom bo Imam Bukhari nenañu fen kat bu maga mak la won fen kat bu mak bo xamni ñepp dañ ko rejeter né waji ku bon la ku mëna fen la ku mëna sos la parce que mental de khawarij yoy la yoron na la tuddu Abu Mihnaf
dafa ay recherche ci mom Abu Mekhnaf xam nga ben ki borom xam bu ma doon deglu mom mo sax mo ki tour bi ba après ma def ci ay recherche mais effectivement ma gis influencé kan la influencé at tabari la influencé Abu Mekhnaf ñu gën bind bon ma lay xol Wikipédia dafa influencé at tabari at tabari lan moy particularité at tabari at tabari dafa ni mom day bind ay bindam mom du def du am rigueur comme ay isnad ak yo du am rigueur mom lu mu jot rek lu mu deg rek surtout côté sire lepp lu mu deg mom daf koy jël rek copier ko daf koy jël bind ko mais du vérifier comme rigueur bi am ci isnad chaîne de narrateur mom ba falewul rigueur bobu mom limu falé moy mbir mi information bi elissal wax nako li yonam neko ci ki l'essentiel bind nako mune lan mune parce que ñi bind bind kat yi par exemple bu nekkon ñom cheikh anta job ñongi fi wala ñom cheikh amidou kan mune ñom lay créer encyclopédie c'est à eux maintenant d'aller voir si l'information est correcte ou non maintenant après lolu mu continuer xol livre waji parce que borom xam xam bobu dafa né juste bo xol len mom li xol moment bi muy bind moment bi muy bind moment mom bi muy bind xol len rek degul len bu wax premier livre ci livre mi kitabal saqifa kitabal saqifa xam nga lamay kitab saqifa bobu moy lan mom moy bo xarma len lepp après ngeen ki quoi benen livre bi mbi na abunu de kitabal ridda n'est pas mu pare bobu kitabal jamal kitabal sifin kitab maqtal kitab maqtal hussein muy wax affaireu guerre karbala kitabal hussein siratul hussein kitab kitab khutbal zahra kitab akhbar al muhtar xam nga futuh al sham lolou moy ay livre yum bind te ki la ñom ñep ci ki lañu inspiré bo lañ déggé ñi fenn non di fénal ay muawiya ki mo changer l'histoire moy le grand xamna la mel comme paul limu defon rek par rapport ak jésus paul nga xamni mom mo ñew changer lepp comme paul rek bi néwon da ron dawal fasam jésus feñu ko né ko paul yow la appointé pour nga ki rek paul ñew commencé jël ki bi changer lu jésus wax ay yu bari ki mom paul n'est-ce pas donc waji mom moy paul bi Abu Mekhnaf bi donc kitabal saqifa xam nga la moy saqifa d'après recherche yi ma def bon parce pourquoi may wax recherche parce que ñun ñep ñuy defando recherche yi comme ça ñu nek au même niveau par rapport à l'information OK légui ñu né dafa am banu saïda dafa am ñu tut banu saïda ci hajraj yi nekkon medine lañu bok dañu amone ben kër bo xamni ñu né kër gi dafa amone mbar kër gi dafa am mbar quoi ben keur habata même masjid rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay ki lañ ko defare won ay xobu ay branche palmier ak yoy gis ngeen ben essa doon taw xamna ben ki wax bu mi sujjot ci ndox mek yoy ban bi et tout bon benen tangente lu bëgguma ci dug legi ñu ne keur gogou non xol mom mu bin terem du tego kitabal saqifa keur gi lamay particularité keur gi moy bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam genné aduna bi wa ansari tassene ne legui dañ koy outal remplaçant ba ñu alerté Aboubakar ak Omar ñu dem fekk len fofu place bobu ci place bobu non ñu nekkon ba ki convaincre len ba Aboubakar Omar ki convaincre len ba ñu joxal ñu defal ki bay'a c'était serment d'allégeance ñu defal ko Aboubakar mu nekk khalife kër gi ñu nekkon mom mo tuddu al-saqifa donc mom ay référence am moment bo xam ni dañu xëccio khilafa déjà fofu la commencé right donc livre bi lirumako mais bo xolé titre kiyam yi da ngay xam waji ak époque liñu wax timing ak location gaay ban timing la doon bindé moment bi muy ki la mo doon timing bi location bi fan la nekkon et tout dafa am solo xam nga mu bind kitabal ridda moy la guerre ñom musaylama kazab ak yoy bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam genné aduna après ñom musaylama commencé na ay yonent mu bind ci donc bind na ben xëccio fele mu bindat benen xëccio moy rasulullah genn aduna gaay you know saying waji daf melni ben acteur hollywood buy jëm jaay film quoi xam li ma la mu paré bo bind kitabal ashura moy election ousmane bo mom moy biñuy élire ousmane mu bind ci bindul biñuy élire ki gisu boko de mais biñuy élire ousmane la bind après xam nga lan la bind mu dugg ci guerre yi kitabal jamal moy guerre mo len don wax sank entre muawiya entre aisha zubair talha ak zubair radiyallahu anhum mu bind ci lolu alors que borom xam xam yu mag yi
wallahi problème bobu amone fa bëgguñu sax wax parce que affaire iblis la won bëgguñu dugg ci dem mom mu bind ci guerre bu amone entre Ali bo xamné xamnañ niveauam contre Talha Zubair ak Aisha radiyallahu anha bi nga xamné Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ ko né yow kan nga Amr ibn al-As radiyallahu anhu moko laaj kan nga gëna bëgg ci aduna gannaaw yalla mu né Aisha xam nga Aisha donc niveau bi mu nek da mu ne ko après kan mu ne ko papam n'est-ce pas donc Aisha benen niveau guerre bo xam te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxon nako Ali anyway radiyallahu anhu newon nako lan ngay def jour bi nga xam yow Aisha di ngeen am problème tu mais Ali mu nuko won gem né man ak Aisha ma am problème ak mom guerre non mënu lek da bo man na yu sama terme xam nga lolu de amna ñom ni ñaan waté quoi na sacrifier sama wajur pour lolu baña am n'est-ce pas mu ne ko lolu bu amé nang ko jël nga yobbu ko ci ki té effectivement lolu nga yobbu en sécurité té non la def après da fa top hadith bi liko rasoulallah waxone bi guerre bi amé té Aïcha ci bopam da fa joy yu metti il paraît ndax regretter situation bop kan moko andi khawarij ray Ousmane n'est-ce pas waji paré lolu ban ki le bind mu bind kitab al sifin mu bindat benen téré xam nga ci lan ci ki bi muy guerre da nga len baxa affaire bi gami yi muy def ay fitna la quoi luy créer fitna luy jaxé mayen nit ñi mu paré mu bind guerre bi amone entre Muawiya ak kan ak Ali mu bind ci après lan la binda mu bind kitab maqtal al hasan mu bind bu bindef ci ak kitab mu bind biñu ray hasan après mu bind ki nu musa encore histoire Karbala parce que bobu la def kitab maqtal hussein xam nga mu def bi historique Karbala après mu def xam nga bon bolé ko bën ngay ko ki pour ñu baña yagg ci mom xam nga ba paré xamé kan la bindal après pour taggu mu koy ki mo ngi nan si tu connaissais l'histoire xam nga gaay dañu waxante deug Abdoulaye Abidine Fay xam la mo gëna bon ci ñi melni yow da ngeen di wax si tu connaissais l'histoire nit ñi tok di argumenter vous n'argumentez pas do len wax dara do len tek dara ci table bëgg wéddi nit ñi jikko bu bon bobu il faut ngeen bayiko bayi len seen jikko bu bon bobu wa mais gaay boy ya jamé boy dictateur la gaay lutax mu nek dictateur wa gaay dama xol dictionnaire come on man that's what you do guys bayleen sen jikko bobu dafa bon bo len di weddi dara argumenter len nek dina fi tok pendant combien de minutes di wax di argumenter demal nga vérifier l'information mais la ngeen di sol ay affaire rek ngeen tok mu yag rek nek mais dem len ngeen xol li ngeen di wax lan la han ñu len di démontrer né Muawiya comme li ñi wax Muawiya ku bax la won nit day def erreur meun na def erreur lolu genné wuko ci l'islam sahaba la tayji yow bu nekké tayji Sénégal tay keuru diiné yi ku ci nekk dafa dañ nan yi waji mbacké la non waji ñassène la oh non waji li la n'est-ce pas mais ab Muawiya xam kan moy sœuram han xam kan moy sœuram jabaru rasulullah sallallahu alayhi wasallam moy sœuram mu habiba han moy sœuram ba faré gay au moins I mean par rapport à culture bi lay wax waxuma ni bon lu bax yalla day gënal lu bon wa rêve xam nga mais par rapport à culture bi ñaata hadith la yalla ko xamé dafa daan tok di bindal rasulullah sallallahu alayhi wasallam rasulullah nga xamni wahyi bi day ñew ci mom han nga xamni ko xamni han jibril day ñew di wax ak mom di ko nandal xana giso histoire ibn abi balta han bo xolé nga xam histoire bi jibril day informer rasulullah ci yenn yi rasulullah ci bir lolu mu ñew ba pare wa ma yunti qanil hawa mom du wax dara sous l'effet de la passion mom mu ñew han jël wolu Muawiya ci lo xamni mom dañ ko ko wax lo mom dañ ko ko kër mu wolu ci pour Muawiya diko ko bind ba pare nit ki tok fi nan Muawiya ku bon la won parce que shia yi dug nañ sen bop yu bon yi han nañ waxante deug mon baye contradiction dama gis ño xamni dañ nan ay man mam mawdo la gem man mais donc yow weddi nga mam mawdo weddi nga baye ñes weddi nga seigne touba parce que ñoñu mësuñu wax lool ñoñ dañ non tag ñoñu mais da ngeen na ñak jom ben instant ci ay ñew dugg seen bop yi nak ngeen bëgg ñak jom baye lan ñak jom bi ngeen nekké dem len ngeen outil xam dem len ngeen outil xam on est en 2020 lay amatul ku nek meun na ñew def recherche après nga use sa xel xol ndax li amna sens wala amul sens lool moñ ci meuna genné
mais tok fele rek nan waaw ki ko bon la mais démontre nous que ko bon la yow damay wax que tu ne m'intéresses pas dama bëgg wax par rapport ñi bari ñi wax lool parce que j'ai vu que affaire bobu da fay am c'est pas la personne x moi m'intéresser mais je parle par rapport à une mentalité qui est en train de se développer chez nous ou bien d'être développée chez nous hein ben mentalité bu bonne bo xamni nit ñi ils ont la paresse lu ñen wax rek ñu gëm ko def leen seen recherche man lool la wax ok donc fa la yemon ma ngi do abou mekhnaf mi gaay dem leen ay recherche ci mom hein après ngeen xol lan la def deug nga defena imam bukhari kuko wolu ci ay haditham ñep wolu hadith imam bukhari kuko wolu la wax de mom mu ñew neela abou mekhnaf mi 24 la won dama ni kuko wolu ci hadith mom ci bopam moy la abou mekh mom ak ñi fa fek borom xam xam yi fa nekkon hein ne 24 la won xam nga kama imam bukhari moy bi seigne touba tag ci haditham yi moy bi mam mawda tag moy bi ma ba baynes tag moy bi omar fouti ñep nit yalla yep ki ñu tag koku moy imam bukhari mom neena waji 24 la won xam nga legi benen bi moy ñi len di sol mais lam motax yeen duñ len wax ci li rasulullah sallallahu alaihi wasallam wax ci dajjal bi bu ñew hein sen deuk ihtifan dama playo tour bi bon genre ihtifan yoy la quoi iftihan o ihtifan ok dem len ngeen xoli fan la rasulullah sallallahu alaihi wasallam wax ne dajjal fa lay joge bir iran rasulullah sallallahu alaihi wasallam bir iran hein lay joge and ak armée de la yahoud c'est bir iran même iran ñom ñe chiay tay rasulullah sallallahu alaihi wasallam moko wax ñun waxu ñuko wax na dekk biñu joge dem len ngeen xol ñom dem len ngeen google ngeen xol ahmed nijar ak ñom ñep sen relation ak juif orthodoxe yoy dem len ngeen xoliko parce que ñom instant bi dañu jappalé palestine ñom instant bi parce que lan lañ japp dañu né ñom messie bi ñewugul may kilen barsa biñ len jappé la bani israël biñ len jappé irak ma ngi jël ben tangent mais ngay comprendre biñ len jappé irak ok moy nabukhanassar biñ len jappé ok ñu dafa ay prisonniers fofu sanal len bobu la ci yalla yoon len ben yonent mu la wax len sen ben dina ku len di sauver dina ñew ki len di fauver dina ñew ok mais justement ñom yalla jésus lañ len don wax mais jésus ñew ñu japp ko dor ko ci croix bi ñu ne déna ray nañ ko ñu ne ah kon di du mom parce que ki ñuy wax ki ñuy sauver mom ken mënu ko ray ñu tok nak di xaar koku ñoo ngi bir iran deju di xaar koku moy kan masih dajjal la lañ wax masih isa ibn maryam lañ wax après ñu lañ masih dajjal pourquoi ñaari titre masih yi nek ci ñaar yep la moy corrélation entre ñaar yi ah teng dog di ngeen tok tay wa iran di ñew tok leen wax ay affaire ngeen koy deglu ah te benen bi comme niko pap bang leen duy pap jengu ah khazar yi ñu nek tay israël xam ñuy nan juif yi boy wa israël ñoy khazar yi ñoy ay européen la ñoñu dañu ñew par acculturation ñoñu duñu ay juif amene benen histoire la bëgguma ci dugg mais problème bi duñu ñu kessé peut-être ñoñu dañu bëgg bokk ci mbir mais problème bi moy ñi tok tay di xaar masih dajjal nan jésus bobu du masih ñom vrai masih lañuy xaar ñu nekk di build temple yek ñom ñep ñu nekk ci ah tay ñoñu ñofi nekk tay di dekk sénégal di lumbé sénégal di leen jox xaaliss di yoni yenn gaay yi nga xamné ñu dañ leen encaisser ah biñ ñoy fi jox ñen ci ñu tabax leen jox leen fofu ay hectare deug na sénégal hectare lañ leen jox bir sénégal ñu tabax fa sen xawmu leen neex parce que xaliss lañuy fonctionner instant bi yeeng ngeen tok di nelaw ah mais contradiction moy mën leen wax serigne touba wax elhadj malik ba pare wax mam mawdo wax ki baynias wax mam bi l'imam lay wax ki ne gaay sénégalais ñom lañu gëm ba pare di nangul ñom lo xam da fay contredire ñom liñ fi baye dañ wax ak donc y a un problème quelque part ok légui pour ma ñew pour ma continuer par rapport ak ki man lima japp bon li nak man lima japp dama xol ni dama gis ni biñu démé les coaliser khandaqi les coaliser moy xolé sutul ahzab ñu xolé coaliser yi mais yalla dafa tok bamu yag rek dafa am ben way butu Nuaym ibn Mas'ud al-Qatafani am radiyallahu anhu yéfer la won mais dafa tok bamu yag rek mu né yalla duggal islam ci xolam mu djégi tranché bi mu ñew ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu né ko ya rasulullah dama bëgg nek julit dama sentir islam mu tup ci instant yi après xam la la wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu né ko ya rasulullah nan la mëna def légui pour dimbali julit yi so ané ko mu né est-ce que lu ñew sama mayen mëna use any tactique
waaw kay Isfahan, Isfahan Seydi Al Mokhtar, merci waay Isfahan la, en Iran la nek. Dem na nga xol histoire Isfahan, damay am problème pour wax ko quoi. Isfahan, Isfahan, par rapport ak li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax et tout. Donc Nuaym Ibn Mas'ud Al Khatafani mune lan la meuna def pour dimbali julit yi moment bobu encercler nañ julit yi coaliser yi moy lan pour la première fois arabu péninsule arabique bi ñep bokk nek ben geng surtout ahzab ci lool lay wax ñu ñew pour sot julit yi donc bobu lañu gënon puissant badar bobu lañu gënon puissant uhud en plus de lool juif banu qurayda yi nekkon ki yu nekkon ki ñom tamit nek ci bir medine ba pare trahir rasoulullah sallallahu alayhi wasallam donc c'était trop crazy quoi légui nak yalla moy def de yalla mu def Nuaym moy mune rasoulullah est ce que tactique buma utiliser baxna ya rasoulullah sallallahu alayhi wasallam dafa maxsoum mënul dugg ci ay yenté daf ko né rek waréba right mais waji il a été un politicien xam la la def ñom abou soufiane xamuñu le concept de lan mais de sabat mu profiter ci nax gaay ñew dem fele wax len luddul deug jaxase gaay dafa jax julit la mais yalla moko guider parce que moment bobu lan lañu yalla bëgg jang moment yalla bobu dafa tok bi ak néna l'islam dugg ci xolam té pourtant khudayfa ibn al-yamani bi rasulullah newe demal nga dem en éclaireur néna bimu démé génn dafa gis ay borom fast yu sol ay genre kagul kalaw ay gaay yor ay fast ben ngandi armée di daw ndek na ñom jibril la won jibril ak malaaka mune khudayfa radiyallahu anhu gis na len donc ñom jibril ñoo nga fa won kenn du laal ba paré yalla yoon ay ngelaw yo xamni parce que ngelaw yi ay catégorie la waxñu ngelaw bi rayon adiek chamoud bi rayon adiek waxñu ngelaw benen ngelaw bo xamni mom du écraser du ki mais ci ndu tak parce que ay armée ci junud yalla yi la bok ngelaw yoy n'est-ce pas mais bimu démé mais dafa jaxassé gañi mais julli di fof lañ amé victoire légui nak buñu xolé man bok dama analyser bo xolé lol par rapport ak li xew fele Ousmane ñu ray ko gaay ñew di dugg ci armée ali di ki mais il faut mu am ben ñiacciar tamit xam na lay woyé ndiacciar un politicien té ali mënu ko won nek parce que il est trop droit té de droiture bobu mom motax ni mu djubé non mom motax mom mënul won ben instant dugg ci xam nga dafa né non non dañ leen di juger normalement il faut ñu juger leen xam nga mënuma génné khawarij mënuma leen génné té pourtant ñoo ko ray après mënuma leen génné il faut ñu juger leen ah il faut nga jox ma baye ma genn ñu tek ko ci lion bok tek ko ci diine ndekete moment bo pour man bok la xone ndiacciar yi ñoo wara gérer parce que ñi ay bandi lañu legi ndiacciar bo pourtant pour man rasoulullah sallallahu alayhi wasallam juñu nako bi muy fatkh makka bi muy conquérir makka pour man batay lay wax de han dafa am ben action bu am bo xam nañu tok nous posons la question dañ né mais la mo rasoulullah sallallahu alayhi wasallam ennemi yom bi abou soufiane radiyallahu anhu mais ñeu so conquérir makka bu sogu tup Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bien bi al abbas boko ki isoufle ide bi mais lutax mu nanguko moy dafa ni ku taxaw ci kaaba gi recc nga te xeng recc nga ku def li mais tamit mu ne ku dugg keur abou soufiane recc nga degulen bu baax wax ci rasulullah dafa ni parce dafa amone ben liste ño xamni dañu waron éliminer anyway ñom ikrama ak ñu bari dafa amone liste ño xamni ñom dañ leen di exécuter donk lo lay wax par rapport ñu nan waaw l'islam xawma lan rasulullah ku dekone tamit ñun dañu éclipse ku dekone dañ lay éliminer c'est tout bo ëppalé même ñu doon bind amna ci ben jigen bo xam dañ ko décapiter pourquoi parce que da doon bind ay poème satirique contre les femmes contre les musulmans yalla moy jox ordre bi né exécuter len ko du rasulullah ok légui mu né rasulullah sallam mu né ku dugg keur abou soufiane sauvé nga mais yalla lan la bëgg may fofu abou soufiane té pour la Abou Soufiane dynastie premier dynastie bi am ci mom la jogé parce que mom mo jur Muawiya Abou Muawiya jur Yazid après ñom Marwan bi nga xamni Abdullah Omar ibn Abdul Aziz bi ñuy wax tay Marwan bi nga xamni ci mom la jogé mais secrétaire ki nekkon secrétaire Ousmane mais Omar ibn Abdul Aziz fa la jogé donc plan yalla bi xawma ndax ñi ñang koy gis donc pour éliminer Khawarij il fallait mu am ben kenn ko xamni comme Nuaym lay ki politicien lay nek té moi awiya kessé mo mënon def job bi té man pour man lol mo tax mu jox zaid parce que dafa xol gaay parce que mom limu wax dafa lèr jox ma prisonnier bi mu xolé xol té limu wax dafa lèr dafa ni mais gis nga ali ñi dama ragal bës buma la joxé baye dinañ ma def pire que niñu def ousmane parce que yoy la joxé comme condition mu né buma la joxé baye instant bi nañ la ma def pire comme té pourtant lolo am waxuma la sax mom ki mo awiya ñu éliminer comme mais Ali ci bopam ñom ñoko ray après
ñu ray dem jema ray Muawiya parce que ñett lañu dañoo né légui mission bi kenn ki day dem ray Amr ibn al-As kenn ki ray Muawiya kenn ki ray Ali kenn ki lañu réussir moy Ali si bopama mom mo mujjé dé ci mbir mom lañu mujjé éliminer Muawiya après bi mu nekké bour dégat ngén ay problème est-ce que dégat nañu problème nañu waxanté deug hein buñu téggo ci sharia bi téggul du Ali wax lolu moy l'idéal mom limu proposer moy l'idéal modar rasoulallah groupe bi gëna jégué deug waxul ñaari groupe yépp ci fenn lañu né parce ñom ñaan ñëpp déjà bi Amar déwé lañu arrêté guerre bi té bi gëna grave moy biñuy guerre même ci digg guerre heure julli bu joté ñom ñëpp dañu taxaw julli dé nénañu sen dé ñu déñu dañu julli janaza sen kaw donc kay jéxna ñoñu ay julit lañu tay koku lañuy taxaw tay nan ko yéfer lañu parce que chia yu bon yi ñom ñoy ñëw sét Sénégal di leen réel ah mais réfléchissons réfléchissons Muawiya tay ji buñu Sénégal tay diiné bi bu ñëwé ba Sénégal tay yalla ci Muawiya lako jaarale parce que conquête yi gëna doy war ci Muawiya la commencé nañ waxanté ray té amul fenn fuñu bind ci l'islam amul fenn fo xam bind nañ fani mais que affaire bi donnonté la ki léla ki amul droit nek roi ki amul parce que lool la ko ñom ki doomu Omar ba Abou Bakar bi lool la ko reprocher moy bi mu yonné Marwan pour wax léni bëgn na ki Zayd lool la ko wax né da nga bëggu légui ñun di def comme les Romains autre quoi mu nek ay succession bi dem de père en fils affaire yoy lool lañ doon casse ñom mais amul fenn fo xamni Rasoulallah néna fa mais xolal affaire bi you know warul nek de papa I mean amul droit jox Zayd Yazid nañ waxan da bien que Yazid tamit defna ay erreur mom defna ay erreur Yazid defna parce que Yazid bimu jele Ibn Ziyad jël ko def ko gouverneur Irak fele Kufa lima len di wax ni c'est ay tour yo xamni après pour gaay dem def sen propre recherche quoi xam nga donc lañu wax ay tour ay ñom Ibn Ziyad yoy ñu bon ñoñu mais Yazid jël ko def ko ki ben peut-être fofu le problème erreur yi mu def mais genné wu len ci l'islam parce que amna tamit lu bax lu ñu def nan la nit di togué Rasoulallah wolu nit ne ko bindal ma yo ya may bindal ma alcorane di wacc rasoulallah sallallahu alaihi wasallam wahyi ak nimu amé doole yalla mo koy contrôler yalla ne alcorane bi mo koy contrôler bopam bi muy soga wacc mu tek ko ci loxo ku melni Muawiya han bok ci ñukoy bindal ku melni Muawiya nek secrétaire rasoulallah wolu ko yeen ñak fayda yeen ngeen doleen wolu Muawiya mais yene ñan la ngeen fi def han mais ñoo ñi di wax ñoo lan lañ fi def rasoulallah wolu yeen ngeen doleen wol wa mais c'est trop grave quoi nañ waxate ray donc pour revenir il faut nit ñi comprendre contexte yi lan mo ci avantage ñu ñew am nañ suñu khilaf Omar ñu ray ko hein paré bobu Ousmane remplacer ñu ray ko hein ñu paré Ousmane Ali ñew ñu ray mais il faut mu am kenn ko xamné c'est un bon xol len bi problème yi di am hein gouverneur yépp ñew kass ci Ousmane ñepp ñew ci Ousmane di joy parce fofu la xawar ji commencé hein ñi wa Irak yek ñu bari ñew nañ ci Ousmane di kass nan suñu gouverneur bi ñu bolal han nangam deful day jël kañ bi diko sahel ki nan parce ñom ñep kañ rek lañ bëggon anyway ku nekk di waxal mais est-ce gis ngeen kenn ñew mer ci Muawiya ñew bolé ci Muawiya amul kenn ñewul ci Ousmane né Muawiya deful yoon mom dekk mom motax mom même bi xex Ali mais les gens dañ ko won fidélité même bi xex Ali ñepp ko top parce que c'était un bon politicien dekk bi nak pour mu dox il faut ay de bons politiciens ah pour Muawiya mo meun def job parce que ñom sen famille yalla mo jël def sen dress ñu meun politique Abou Soufiane leader la dafa am ño xamni mëno ci dara sama koñ sa koñ koñ ñepp ci ñun amna galé bo xam ñepp fa lañuy fréquenter bu sonal sa bop koñ bi da wax xawma lu len ci xir mais il faut amna ben gaay ci suñu gaaya ko xamni force leader lay nek mëno ci dara dañu ñëw rek boy nañ am galé modu ñinga gaay mais modu ñinga force leader ñepp fa lañuy dajé lan moñ fa yobbu dañ ko xam amna ño xamni dañu ils sont xamuñu nak yeen étoile la xamuñu nan lay yalla moko xam mais quand même amna ño xam leadership bi ñom ñoko jé Muawiya lool la géré affaire bi di daw ba l'islam ñëw suñu ki ba par ngeen bëgg saga Muawiya han bu bëgg saga Muawiya mais dañu wax ante deug top leen chiya yi nak Sénégal dañu wara jog ci chiya yi parce que xaliss lañu utiliser mais il est temps que ñu jog ñongi jaxassé ci souf ñongi jaxassé dekk bi ci souf ñongi jaxassé ay jaxassé yu metti nak ñun ño wara jog parce que man bok buma ñëw man talibé Seyd Touba la hein wala talibé Mam Mawdo la man Mam Mawdo nekkon sunnit hein mané talibém la ce qui veut dire tout simplement duma tok xol ko xamni day saga mom limu gëmon hein kepp taxaw tay hein ki di laaj mais c'est Muawiya qui a tué Ali Oubi li lañuy wax sang motax mal Muawiya nan lay rayé Ali
il faut nga xam histoire khawarij ñom ñoo ray ali xolal ñi ray ali dem nañu pour ray muawiya mais muawiya dañ ko dor jassi bi dafa amone poison mais mom pour après mu genn ci bien sûr possibilité yi amone moy il y avait ay possibilité bon amine yenn ki rek la amone moy lan ben bi bimu def moy après affaire bi daf koy rendre stérile moy garab bi koy fajj biko wara fajj da fay daf koy du meunati amati dom mota yazid bi yazid genné aduna bon bien que yazid amone na benen frère ki bu tudé won fatna turum la mais xola bi yazid après mom amatu dom après mom fala dagué fala jéxé tax muawiya fala li ñëw fala jéxé ba cousin bobu kiyam bi jël marwan soga jël bu bani umayya marwan bobu nak mom ñoo continuer umayya di ñu mo continuer affaire bi donc gis nga li sidi al mukhtar demal xol ya li ray ñet ñi yoni won moy khawarij ok dama lay expliquer histoire bi na la demé pour nga comprendre ñom dañu ñew biñu bédé ko ba paré biñu bédé ko ci armée ali bi ñu dem parce que ñom depuis le début waxon na jaxé bi ñu bédé ko ba paré qu'est-ce qu'ils ont fait ba ibn abbas dem fa créé len mo len gëna xam alquran xam nga créé len et tout léna ci ñom am ci ñom ñu déllu ci ali ñi ci dess nak ñom bédé ko moy vrai khawarij. Qu'est-ce qui s'est passé après lolo? Ñom dañoo dem ñu gis kenn ci sahaba yi domam bu tuddu Khabban. Xawma na xam ngeen histoire Khabbab mana Khabban. Histoire Khabbab moy ki nga xamni mom lañu torturer ak ñomine Bilal moy bi Islam di sogu dugg. Khabbab ci premier ñi la bok ci numéro 1 sahaba yi la bok. Khabbab mom ben maîtresse la amone bo xamni parce que esclave la won koku dafa daan jël ay tangal ay ki en faire comme ay paga diko tek ci ndigu Khabbab bi. Khabbab plus tard bi mu ko woné Omar dafa joy bi mu ko woné cicatrice moy biñu instant biñu démé ba Islam am doolé Omar né ko Khabbab won ma torture yi ñu doon def quoi bi mu ubbé yérém def ni won ko Omar tellement c'était horrible. Khabbab moy ki nga xamni moy bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam togué ba ci Kaaba gi wéru ci Kaaba gi mom ki ñëwoon bon peut-être ñeneen mais mom lañ ci gëna ragné né ya rasulullah kañ la ndimbalu yalla di ñew son nañu rasulullah sallallahu jog ne ko xana gis bobu lañu wacc nak ay qutila ashabul ukhdud nak amin ñuy expliquer histoire ñom yenn ñi nga xamni ils ont les chrétiens quoi chrétiens ak yoy fiñu jaar lañu expliquer fofu né ñom liñu dal mo gënon metti té pourtant yalla ki na len koku la légui nak Khabbab bobu dafa am domam bu tuddu Abdullah ibn Khabbab dafa don ki ak mok jabaram ñuy dem ñu dajé khawarij ci yoon bi biñu dajé khawarij nak khawarij ne ñu né Khabbab wax ñu ben hadith bo fatlé ko ci sa papa mu wax len ben hadith bo xamné ñom arrangé wu len bëgg ñu ko dégg par exemple ñu wax lo xamné da fay contredire sen concept automatiquement bon fek avant lolu japp nañ ko xam nga bon amine après lolu plutôt ñu japp ko nak né dañ koy créer ñu japp ko tak ko diko yobbu mais sen contradiction xam nga moy lan dañu ñew ñu né ñu romb ben ki yu chrétien ben tandarma wad kenn ci ñom lek ko rek kenen ci ñom ne ko mais na nga leké tandarma mais tandar bi nga lek dafa haram nga mais nga ñew tandarma garabu kër jaamul nga chop ko quoi il faut ñu fay ñu dem ki ñu romb ben mam xoux kenn ci ñom ray mam xoux bi kenen ki ne ko mais nan nga mëna togné à ce point damay résumer vite fait rek pour ngeen comprendre xam nga mu ne kan nga mëna togné ñu dem rembourser mbam xux bobu Khabbab ibn Abdullah ibn Khabbab bi ne len radiyallahu anhu ne len mais yeen nan ngeen mëna jappé doomu adama ku melni man ngeen may créel di ma togn alors que yeen mu len wax contradiction mbam xux ngeen niké té man juste parce que wax na len deug ci rasulullah après lu ñu def moy ñu ray Khabbab jabar ji ñu xar biiru jabar ji ñu génné doom bi xam nga ñu éventrer ko quoi légui nak nouvelle bobu nak mo dem ci Ali nak ne bon legi mom c'est fini bobu nak la Ali andi armem exterminer len xam nga exterminer khawarij mais bi len exterminer amna ñu recc biñu recc qu'est-ce qu'ils ont fait ñett ci ñom ñu ñew Kaaba ga lañ dem Makka lañ dem Makka dem hajj Makka ba pare dem fofu ñaan def ja promesse ñaan quoi pour dire ay alien lañu daf melni wa ki islamique bi ni ñewé ñu la demal nga jël bomb nga exploser sa bop genre mentalité yoy la quoi xam nga moy wa al-qaida yek terroriste yi quoi xam nga ñew ñu dem plutôt ñu ñaan fofu ni ils se sont fait une promesse moy lan
dinañ éliminer Ali ak Muawiya ak Amar ibn al-As. Mais Ali lañuy réussir ñu éliminer ko. Légui nak Amar ibn al-As mom heureusement jour bobu julli jiwul. Dafa xawon fièvre amna lu ko tay mu jul julli. Mais ñu donc ki ñuy door moy Jassi bi moy Ali mom dé quelques jours après. Muawiya mom fajj nañ ko mais mu jëre ci stérilité. Xam nga donc ñoñu ki ray Muawiya Khawarij ñoo ray Muawiya. Mais dañu twist histoire bi. Pour nga comprendre quoi. Légui ñu ñëw ci affaire bon ma ki ko fa pour ñëw ci affaire wër bi. Xam nga lima ci xalat ci wër bi quoi. Xam nga bon pour conclure hein, Ahmed Khalifa Niass Jaru bay leen ci xel lolu li ñuy ki bay leen ci xel. Donc xam na sax limay def moy ñu baye ba benen yoon ñu comme que takusan jotna ñu ñëw ci affaire wër bi inshallah. Ma leen nuyu ñëpp daf Eli xam nga justement Sidi Al Mokhtar wallahi gaay dañu fenn ils nous ont berné c'est ce qui s'est passé xam nga ce qui s'est réellement passé moy li ñuy wax yépp ay fenn la yow nan xolal ño xam dama len di wax rek ño xamni yalla mo ni amna waxuma len dara alcorane mo wax ne amna satisfaction ci ñom ñoñu nonu yalla yëkëti Abubakar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xol uhud lan la wax ñepp ci nangu bi montagne bi yëngo mu ne uhud na lutax ngay yëngu par exemple bon damay traduire quoi dama koy ki mu ne mais xana xamo ñi taxaw ci sa kaw ben yonent la ak ben sadiq hein ak ñetti ki shahid mu amna sa mais lan la wax ben yonent ak ben sadiq bobu moy kan may Abubakar radiyallahu anhu Abubakar bobu ñukay saga nday ñu ne ko bon la amna ci ñom nak ñi vas-y pap vas-y waaw xam nga amna ci nak ño xamni dañu xawa équilibré bon bien sûr amna ñu équilibré ci yenn chiya yi dañu xawa équilibré mais ñi nga xamni sen programme li ci gëna bon moy ñi nga xamni xam nga dañu ñew di nek en contradiction ñun Sénégal li ñu xam am lool nañ ci baye xel quoi dañ ñu ni berné dañ ñuy nax ñun defuñu effort trop par rapport ak ñom Mam Maouda Malick effort yiñ def nañ wax andi deug mais ñom Bagnass yeen effort lañ def donc ñom Bagnass ñep dañoo réeron nañ wax andara Sénégal bu nekkon na poser bobu donc Bagnass dafa réeron Seigne Touba da réeron Elhadj Malick ñom ñep dañoo réeron donc ñun ñoo nekk ci raid ñu lañ tax parce que ñep dañoo rejeté won chiya yi nañu réfléchir xam nga te yalla Rasoulallah sallallahu waxon nako nak neena fin du monde comme jamono juñ toll amna ño xamne lamine bu neex dañu mëna wax lamine bu neex baye len xel ci lolou nañu dem ci livre ñu xol lolou kessé la ba paré ñu bañ fa yagg tamit bañ ci concentré tej buntu bobu ñom ño xam lu ñu xam xé ñom ño xam l'essentiel c'est pas authentique nous avons d'autres chats à fouetter chats moy la nan lañu fexé ba jaar téggu ci yoon nan lañu fexé ba appliquer luñu alcorane bi wax luñu hadith yi wax jeexna lolou ñun moy suñu problème taluñu ay histoire Muawiya bi amone en 1900 yalla wax nako nane yonent yalla yankou bi wo doom yi wax na len ko fi kérok na len mu wax bi génération bi c'est révolu ah ken do len lacc ñom luñu don def ñom tam ken la ñun ci luñu don def ah dafa lèr mais kon ñun lu la ñuy ñew di topato affaire Muawiya di ci ki c'est juste que bo man ba ci waxe c'est parce que ils sont en train de gagner du terrain. Donc pourquoi ñom gagné wuñu won terrain jamono bi fi mag ñoo ñu nekké ci Sénégal pourquoi ñom ñëmé wuñu won ñew Sénégal taxaw di wax lu ñew dal nañ ko xol lu jëgé Arabie Saoudite nañ ko xol gouvernement Arabie Saoudite tamit non la nekké problème bénn ça parce que lepp c'est politique mais nak buñu faté bir Arabie Saoudite tamit amna ay ulama yu bax même bir Iran bobu du ñak mom ulama yu bax parce que xamu Iran sen bir dëkk who knows mais liñu xam moy Estefan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxnako neena dajal ak armem fofu Iran la ñuy joge mom moko wax Rasulullah moko wax dekk baangi fofu dem leen ngeen def ci recherche lool bam moy lu leer li ci dess yeb ñun amuñu temps pour di planer fi ay ci ay affaire quoi xam nga ci sen detail yoy nonu l'essentiel moy ku melni Ahmed Khalifa Niass arrêté leen ko xam nga waaw sek jeen ngey Abu Khurayra du won arab ki xam nga mama yoy nonu you know ay gars ay do Abu Khurayra ay Salman Faris ñoo ñep ay bon okay li ngay comprendre moy mama yoy xam nga dafa niñ ko no arabe peninsula arabique bi ni mu kiyé won ak niñ ko diviser won ah Jeff Grand Ousmane Drame ni nal xam nga ni mu démé won ba après bi islam conquérir nekul ben xam nga amna tay ñu bari ño xamni ay arab ay fo nga xol peut-être mën nañ ci def ki ay arabal baida ak ay arabal musta'riba genre arab yoy dafa am ay variété arab ño xamni nekk ñu de vrais arab c'est arab juste par acculturation comprendre les vrais arab mais vrai arab yi mo doon adi ak chamoudi après lolo sur as-saba
moy wa yemen yi lolou tam bëgg nañ ci ñëw après moy wa yemen ñoo ñoy vrai arab yi moy ñi amone yalla expliquer na seen histoire ci alquran bi yemeniti yemen yi wa yemen ñoy vrai arab moy joxrum ñom joxrum ak ñom khuza ak yoy ñoo ñoy ñi fekkone suñu mam hajara ñiko fekk ñoo ay vrai arab lañ parce que yalla daf leen punir rek bon parce dañu fuyone ben instant yalla defal leen ay xewal ñu commencé fuy yalla yak ben barrage bu len don may nox yalla yak comme barrage de manantali genre barrage yalla ki ko ki affaire ki donc après ñom ils sont dispersés ci péninsule arabique bi nak ñenn ci ñom nak ci ben tribu ci ñom mom mo ñew fekki kele fekki suñu mam khadjar makka mu tok fofu ci ki bi après nak ñom ñofa mujjé sédentariser wu buñu sédentariser wu ci ñom le ismaïl marié ismaïl donc même rasoulallah sallallahu alayhi wasallam arabam c'est pas 100% xam nga par buñu xolé par rapport ligne bo parce que ci ibrahim le gëna ki quoi mais arab ben instant islam arab moy lan kan moy arab kul arab parce ñëpp ci adam lañ jëg aussi xam nga ñëpp ci mam adam lañ jëg justement sek gene amel khalifa ñass da ngeen ko wara moytu xam nga koku jaxase kat la dam len xolé discoursam bi muy tag mam maudou malik ak discours xolén question wax yu reuy yi mu wax xamé la wala sénégalais ñom déggu ñu lu waye mba néna tidiane sen ki tidiane salatu fatim affaire chiya la néna chiya la affaire ñan la chiya la xam nga moy lan moy manam tidiane li ñi def yop mo ngi joggé ci ñooñu di saga aboubakkar di saga ousmane di saga ali di saga ki kay astaghfirullah manan ali ak aïcha ak ñoomi té bo xolé même karbala li ñuy wax ñom naw mais ñom c'est mouvement bi ni mouvement chiya bi ñu nan chiya fa la joggé hein ñom ño trahir par aqil bi ousmane bi hussein yoni won problème en éclaireur dama koy résumer rapide bu ñu andé irak ñu né hussein ñewol ñu jox la baye ñewol nga né ki nga xex yazid ñu dem fa ibn ziyad ki len ñu trahir aqil moy cousin xol ahlul bayt la bok dañ ko yobbu ba ci ben genre tour ben genre par exemple mani ben immeuble par exemple ñu sandi ko ci souf non lañ ko rayé koku moy premier éclaireur bi Hussein yoni après ñom avant Ibn Ziyad di réagir wala Yazid kan mo ñëk trahir bi aqil ñëwé ñom ñu def ngandi geng dekk ay xawma ñaata nit ñu né ñu tok ci kanam ki gouverneur bi lañ fa togon ñu dañ koy siéger mais ñu né by the time ñu timis avant muy jot ñom ñep dem nañ sen yoon parce que gambi ibn ziyad corrompre na len ñom ñep ñu dem fa trahir ki yoni won ci ku hussein yoni won ñu trahir ko koku mujjé moy akhil bobu ci ahlu bayt la bokk de lay di wax xolal ñu trahir ko ñu mujjé ko ray bo bëggé après mën nañ ci ñew après en détail mais légui nak Hussein comme que tay ay Hussein mom parce que bi muy soga ñoo dañ ko accueillir bu nice mu yoni lettre Hussein mu ne ko ñewal fi nit ñi dañ la bëgg Hussein ci bopam avant muy dem ñom Ibn Abbas ne nañ ko ñom Abdoulaye Ibn Omar ne nañ ko yow sa famille Rasoulullah vous n'êtes pas fait pour ngour yé ngour du sen affaire defuñu len pour ngour pour ngeen nek ay bour bul dem ñi ñu rayé won sa papa Ali ñu trahiré won sa papa non lañ la dara def sahaba yep taxaw nañu wax ne hussein bul dem il vont trahir avant muy egg ñom ak ibn ziyad mo lan moy différencier seen acte ñom ñep ben lañ ñom ñep ils ont fait même acte bi lañu def ñu trahir hussein legi nak ñom biñu trahir hussein bañu ray hussein karbala ñu taxawat ñu ne way affaire metti nañu vraiment ñun déconné nañu ñu comment gis ngeen sen fête bobu ñuy def di door sen gis ngeen fête bi ñuy door sen bop la di jam sen bop ak sen def dof yoy ñuy def mais au début ñu né ñom dañu venger wu kan ci Yazid right lo mo na sen plan rage ci Banu Umayya n'est-ce pas mais nan lañu joggé donc c'est politique n'est-ce pas nan lañu joggé ci mu nek mouvement politique ci jamono ji mu nekkat mouvement religieux donc affaire yi jaar nan lay joggé ci politique jamono yoy c'était politique ñu tok en 2020 shit yi legui nek un mouvement religieux mais nañ wax ante fofu la problème bi nek kay ma dem julli ñu na la ñen ñep jërëjëf.